asalaamaaleykum mbokk yi nuyuwaat naa leen biir réew ak bitim réew maa leen ko digoon ñëwaat naa tey ci beneen numéro indil leen jàmbaar ji ndaanaan li nga xamante ni saa yi ma ko fekkee ci ruqam mu ubbi ma ay bunta man rek ko fi am nag bu leen ma toppandoo sëñ Aliou Niang xam-xam laa seet si tey surtout sunu maam Moustapha Guèye bi nga xamante ni keppaar ga mu juddoo màggee fa jàngee fa la xam-xam fekk baax muy keppaaru sunu maam Moustapha Guèye sëñ Aliou Niang maa ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay naka it tey sant nañ wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin yàlla dafa dogal saa boo nu soxlaa ñëpp ay toog waaw yow képp man kese yàlla na yàlla wéyal amiin gën a barkeel amiin yaa rabbi macha allah kontaan nañ ci yow bu baax yàlla na yàlla gën a barkeel macha allah sëñ Aliou Niang tey gars yi dañ maa waxaat leneen ginnaaw ba ma jógee ci ay ngóoraak ay eau de javel ak tey nag gars yi dañ ne ma dañoo am jafe-jafe jaay bayra jaay la ñu bëgg bayra jaay ma ne leen nag solution ba fa laa jëm muy sëñ Aliou Niang xam-xam bayra njaay li ci gën a neex mooy tey dinaa leen ci may yu yéeme ci bayra njaay waaw acca kon gars yi déglu leen xam nga bayre man dama bokk ci ambassadeur si sallallahu ala muhammad la sallallahu ala muhammad waaw man ambassadeur am ambassadeur nga tey dëgg la nag fa laay dugg ak gars yi ñëwal may leen ci xam nga sallallahu ala muhammad ñaata la jàpp moo ngi jàpp 800 moo ngi jàpp 368 368 waaw moo jàpp urzuqni waaw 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 moo tax moom képp koo xam ne suñu borom dogal na nga koy wér di 368 waaw ci sa place doo ñàkk client doo ñàkk loo jaay ci sa place di nga am bagage di nga am client waaye nag yoon bii may jàngale kenn mësu koo dégg ban la waaw muy ilay yaskadu kalimu yooyee ngay dem jël ba ci saalihu ba yar faw yooyu ngay dem jël nga bind leen pilis leen macha allah waaw da nga koy bind boo demee bindkat boo ko tegalee vidéo bi dana mën a xam li ma wax dëgg la da koy bind pilis leen bind ko pilis leen waaw cey da koy njëkk a bind mu wàcc lii ci man rek nga koy dëkk laa ilaaha illallaah da koy bind benn mu wàcc mu bindaat benn mu traversé mooy pilis ba waaw nii comme croix rek jeex na ndeyjoor place ñeenti koñ la ñeenti xibla la waaw waaw ndeyjoor sallallahu ala muhammad 4 fois waaw càmmoñ sallallahu ala muhammad 4 fois bët gànnaar sallallahu ala na ko def côté bu nekk xam nga bu ko pilisee day am côté bu nekk espace waaw loolu mooy xaati bi loolu la koy bindee sallallahu ala muhammad loolu mu tàkk ko ci digg place bi waaw di wedd sallallahu ala muhammad 368 na tëdd di nelaw bu fa nekkee place bi dox bu fa nekkutit place ba dox laa ilaaha illallaah gis nga bayre njaay waaw tey rek laa ciy dugg xam nga commerçant mooy wax waaw dëgg la jaaykat nga te damaa gis nit ñi niñ lay samee fii jërëjëf gis nga bayre njaay waaw wutal karawu bukki karaw bukki waaw waaw pour cuuraay bi ñuy wax sandal ahmar sandal ahmar waaw boo ko mënul am nga wut cuuraay bi ñuy wax waaw hóodul hindi hóodul hindi waaw loo ci am baax na sandal ahmar wala hóodul hindi waaw ñaar yooyu ngay jël saa boo xëyee soxla mbooloo tegal mu tàkk ñëpp ñëw waaw boo ci am baax na soo amee sandal ahmar baax na boo amee hóodul hindi baax na nga teg nga bàyyi noonu waaw sandal ahmar dafa doon cuuraay boo xam ne dafa gaaw ci indi mbooloo am na bant bi nag bu la neexee nga jël bant bi waaw daal di koy def boole karaw bukki bi dammate ko teg ko sa place teg ko sa place xam nga cuuraay boobu li tax mu garaaw waaw tey boo duggee ci wàllum biddéew ma ngi jàpp planète bi ñuy wax Mars mooy Mariix waaw waaw moo tax kii ñëw day ñëw bu ko neexee ak bu ko naqare te day jënd te la muy jëndit da koy bëgg dëgg la waaw dégg nga te da ngay nekk ci xelam waaw waaw dégg nga dëgg la te da nga ko day nangu it nga jege ko kon nag na ko nit ñi bàyyi xel bu baax a baax waaw ci loolu ci bayra njaay Bayra am na ci beneen boo xam ne ma ngi wax sama xel mi naan ma wax ko waaye du ma ko wax boobu ban la waaw kon doo ko wax dafa daal boobu dañ ciy def kon boobu man rek maa koy xam waaw waaye lii ma téye nag lii ma téye tey bii kooku dafa doy waar sànq ci ngoon gi waaw maa ngi woo sama benn ko ne indi na sax suuf si suufu marché suufu jàkka waaw suufu juma suufu église suufu église waaw mooy fu mbooloo may daje rek jërëjëf dëgg la daf cay am gis nga kii 75 000 lañ koy wécci ko bii nii léegi laa ko commencé nangoo def sachet sax ndax moodu yi waaw waaye ñi ci bëri butéel bi lañ xam butéel bi nag sachet mu ngi nii bii mooy sachet bi waaw gis nga ni mu mel nii bii waaw tuut te neex déggoo mooy mos léegi am léegi suy rek ngay def yow kay déggoo na ñàkk a jaay sax góor nii tey nekk ci biir këram bëgg keneen ku ko wéttali na jël léegi wis ngay kër ga bëri mbooloo def léegi ci sof owam baxal sangu waaw
beneen soxna nga naan mbooloo. déedéet waay maye kii tey taa jéggi. gars yi sunguf suy mayee ñaareel la ak ñetteel. kër gu xumb. dama koo jox sama benn xarit Modou mu ñëw. waaw benn étudiant la mujjee takk xale bu baax. dëgg la may expliqué na ma yàgg Europe ndeysaan. ma ne ko bii de baax na torop yóbbu ko après boo ñëwee ñu liggéeyal la Omarul Xay su laata loolu di sotti mu ne kii may na ko jabar. la ilaha li ci nekk surtout jigéen ñi nga xam ne dañuy jaay. waaw bëgg ñuy ñëw di leen sopp ba duñ am ci ñoom sago di jënd bu leen neexee ak bu leen naqare. ba noppi nag duñ bàyyi place waaye bu ci nangu jëkkërub jàmbur de. waaw na koy faral di sangoo. na koy jël rek cof rek bax def ci yàlla nag bu doon ndaw soo xam ne dafa bëgg biir bi. waaw bëgg coow. nekk di laay fag yooyu. waaw day wut parfum bi ñuy wax Bintu Soudan. Bintu Soudan. mu koy booleeg moom di ko sangu. jigéen bu simmee ko góor du am ci moom sago. dëgg la dana mel ni jigéen ju simmee ko ci la ilaha illa góor ñi déggoo li ma la wax doo gis ku xëy su nekkee place sa nekk wala mbooloo wala dafay dugg ci bërëb yi am mbooloo di fa jaay. dugg patron ba moo koy njëkk a woolu. borom daraja yi la lay nottal xam nga kii doonul bayra ba moo tax ñi koy sangoo dañu mel ni ku yor foqet. dëgg la ndax doonul bayra boo xam ne boo wax sangoo boo bëggee jaay dara nit ñi dañuy soxla déedéet. mais dañuy nottu ñëw jënd. dëgg la waaw léegi dafa neex loolu nit ki ngeen jëflante ci xaritoo. mais nit ki boo leen jëflante mu jàppee boppam yow yaay kilifaam kooku day watatu. dëgg la dégg nga. dëgg la amul fii benn sëñ booy dem ki ay taalibeem di ko jox di janloog moom déedéet dañuy sëgg rek. waaw noonu nag la jigéen ñi di mel ci moom xam nga ni day ànd ak karaw segg. bii nii waaw boobu. karaw segg karaw segg di segg ak loo ko bëgg-bëgg doo ko ñeme. dëgg kenn du ko ñeme. waaw doo daw di ko songu waaye nag fu mu jaar nga ne dafa taaru. daa muxtaar. macha allah moo tax mu am solo ci jigéen ñi. ci jigéen mooy góor ñi dañ leen di bëgg waaye bëgg gi day ànd ak ragal tuuti. ci bu ñuy sangoo moo tax duñ leen songu. ci bu ñuy sangoo waaw waaye nag góor moom du am ci moom sago. góor gu la gis du am ci yow mu sago ne. dëgg la yow lii dafa jéggi dayoo. billaay dëgg la xam nga dafa am loo xam ne gamb la. gambu la waaw. gambu timin. foo xam ne timin kese fa sax. waaw jindee ko dereetu ginaar ak meewu bëy. moom ngay jindee moom lañ ko jindee. laay la moo tax lii gis nga buñ ko ci wisee bàyyi ko ci moo singu fi ma dama cee mënul liggéey lu bëri. yow man sachet bi li ma ci def nii dafa ëpp xam nga man damaa xeer. da ngaa xeer de. laay la mais sachet bii tey bu ko nekkoon ab sëriñ a ko jënd mën nay jël tuuti. def client bu mu jox boo sangoo ñëwaat. laay nit ñi li ñu xam mooy ki leen ubbi. kon daal ku bëgg bay rem njaay. ak xaalis bay rek xaalis. fii lay ñëw ci daal ñoom xam-xam. laa ilaha illallah kii yàlla moo dogal man maa mënul laaj nit lu metti waaye bu nekkoon ci yoon 500000 lañ ko war a joxe. ci yoon 800000 jar na ko. da koo ëpp. ëpp na ko. laa ilaha illallah jar na ko ëpp na ko. waxuma la dara mais amul jullit amul chrétien. ñëpp a koy laal. yàlla barkeel te yokk. amiin yaa rabbi. gis nga kii boo koy sangoo li waa ji naan di nga dóor pooj waaye di nga dóor pooj de. macha allah. waaw ndaxte moom saa boo ko sangoo gis loo xam ne amoo ko woon. waaw benn ñaareel bi si topp kenn du ko génn doo ko sangoo sëb kër génn duggaat ñëw foo fekk fépp foo koy sangoo du am ay. jàmm rek te ña fay jaar dañuy bëggante. dëgg la waa Espagne day dootu nag. waa Espagne ñu ngi commentaire ni. waa Espagne waa da ngeen def nànk nag jigéen numéro bi dina nekk ci barre de recherche bi après ñëpp. xam nga moodu yi ku woote foo ne ñu livré la moodu yi daf cee am benn moodu boole ma ak benn tubaab mooy restaurant la yor. waaw ci wetu géej gi moo ko koy expliqué ne ma tubaab bi moom dafa ñëw di ko jàppale. tubaab bi nag am na tubaab yu gore. tubaab bi sax mën naa ne dañoo gore. gis nga tubaab bi moom ba mu commencé sangu la ko tubaab bi woo ne ko kii bi sachet bi baax na torop parce que dañoo xëy mbooloo moo xam ne musuñ koo xalaat fekk foofu ci place. waaw te place bi àggoon na ci cadre daanu. da doon daanu. waaw gis nga kii. day neex tey jii nit ki nga xam ne moom tey dane woon place bi dara du ci dox wala dajale naa ba am lii naa essayé. dëgg la. allahu akbar na ko rab doon teejaay na ko liggéey doon teejaay nañ ko téye waa marché bi yëpp nañ booloo dem ci sëriñ yu gën a bon. mu téye leen dem ci féticheur dem ci képp koo xam ne xalaat nañ moom mu xëy sangu day jaay bu leen neexee ak bu leen naqaree. te sunguf la bañul duus bañul fenn. moom kay déggoo li ma. sa salle de bain nga koy sangoo. loolu daa sori na nit ki tax ripp ak man yu dem sangoo ko. laay dem jaay kooku kay amut xaaral ma ñëw. dama ne gars yi. yaa ngi sangu mos sangu am. sangu mos sangu am. sangu am. waaw yal na yàlla yokkute baatket. amiin yaa rabbal prix bi 75000 la. damay dugal 50000 25000 ma yónnee. waaw wàcc leen loolu. waaw kay. waaw parce que tey ak beneen mbir nañuy fay seen cak-cak. waaw nañuy fayal seen bopp cak-cak. waaw parce que moodu yi. fay nañ GP
pare nañ ci sànq rek am na ci ku ma ko koy wax. waaw laata maa ndog xale bi sax yóbbu. nañuy fay cag-cag mu may wax ma ne ko yow cag-cag bi keroog nee na joxoo ko moom alde bi moom lay jël. alde bi tout le temps mais dangay def cag-cag bi nee na bu àggee da koy woone ko kii mu ne non sëñ bi na la jox. kon daal ku ko bëgg. loolu nañ koy sóor nañu fay seen numéro yi. ku ko bëgg na woote ci numéro yi. mi ngi nii ndax garab bi mënoon nañ cee tiire wàllum cag-cag bi de. ne dañ koy def 77 000. jaru ko waaye defuñ loolu dañ ne 75 000 ngir ñëpp nit ñi ñoo yóorul moo tax nga leen defal prix yoo xam ne da nga leen di yërëm. jërëjëf mais léeg-léeg doo xam yow ba xam sa jëf ju baax si lañ la war a fekk si wala ñoom si ni ñu xalaatee. bëgg lu yomb bu mu tax nga lot ki ngay jëflante. parce que lii ñun si lañ yaakaar a tedd. dëgg la dégg nga yàlla na yàlla barkeel. amiin yaa rabbi yàlla na yàlla barkeel. gaa yi tawfeex ak xéewal. jërëjëf te it ñi nga xam ne tey dañuy séentu wàllum nguur moo xam président. waaw moo xam dañoo bëgg a falu maire. waaw moo xam dañoo bëgg a falu député. dañ ci ñaan bu fekkee président prix xéewal. prix xéewal 65 millions. 65 millions. bu fekkee li nga xam ne mooy ministre wala poste bu baax. waaw yooyu yëpp ak bu mu ci mën a doon dañ koy defee 5 ba 8 millions. nga assuré ko. falu force la. barki Rasulullah jaay fii la de. secret bi kay ci Maulana Cheikh Ibrahim la bàyyi ko. daw leen ñëw waaw falu rek. daw yàlla na yàlla barkeel. daw leen ñëw. jërëjëf kon sang bi waxtu wi dab nañu. macha allah gars yi dégg ngeen ko tey ma seet si woon daanaan sëñ Aliou Niang xam-xam. ne woon naa leen saa yu ma fi duggee mu tegal leen lu bees tàq lu xeere ci taabal ji. mi ngi nii nag ku ko bëgg wooteel ci numéro yii di daw ci suuf bu ko defee incha allah foo nekk dañ la ko livré te ngeen di fay càq-càq bi nag. ndax moodu yi dañuy fay GP te duñu fay càq-càq. dee leen fay càq-càq bi. jërë ngeen jëf ba beneen yoon ci beneen numéro.